xoola mag ñooñu seen pësir gis nga xoola ku mel ni sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Tuubaa moo wax ne la ko góor di jiitoo ci yàlla du doon muy jëf soobaree suñu borom rek lay doon sëñ Daaru Asan Njaay sëñ Daaru Asan Njaay cëram bu rëy boobu moom ci diggante ak suñu borom kenn mënu koo misaal gis nga sëñ Mbay Faaloo Njaay kere bi mu génnee àdduna sëñ Cheikh Fall Baye góor la sëñ Cheikh Gaynde Fatma àndal bi ñu ñëwee sëñ Cheikh Gaynde Fatma tiim sëñ Mbay Faaloo lu mu wax dane ko mënoon a faggu la waaye tey danaa ko defal loo xam ne xamu ko ba di ko faggu ko mënoon a faggu la waaye dinaa ko defal loo xam ne xamu ko woon ba di ko faggu te sëñ Daaru Asan Njaay am na mooy àjjana Cheikh Daaru Asan Njaay moo daan wax naan zuril habib allazi yaqudu zairahu ila tariqi najati wal karamati sakal bakki lisi bari fadlahu ala kasir min hadhihi al maziyat siyaare jël ki nga xam ne dalay wommat yóbbu la ca daya ba gën a kawe yóbbu la ca maqaam moo gën a mag mooy que yàlla may taraan yi gën a rëy maqaama yi gën a mag muy Cheikh Amadou Bamba am na bis kenn ci njabootam ñëw nuyu sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne leen daal di fekk aw tànk bu mu dëpp sëñ Tuubaa dëpp ko daan na ndax xàmmee ngeen tànk bi kooku na ko bu fekkoon ne sëñ Daaroo ngi dund dama naan tànkum sëñ Daaroo mu ne tànkum sëñ Daaroo sëñ Tuubaa ne ko tànkum sëñ Daaroo Asan Njaay rafet na jikko suñ borom juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ko xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine